toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Mbokku journalistes yi waa parti SDD Yoonu Natangué, membres du bureau politique, chers cadres, membres du comité exécutif national, militants, sympathisants, samay xarit, samay natango, suñuy mbokku Sénégal, kontaan naa lool ñëw teewee conférence de presse bi. Yéen aussi kontaan naa ci seeni teewaay. Lu may njëkk a wax mooy que man damay réaffirmer sama loyauté ak sama fidélité ci njiitum réew mi muy son excellence le président de la République Macky Sall. ci contexte bi nga xam ne ñu ci bëri ñemewuñ wax, mais jamono ji réew mi fu mu toll képp ku nga xam ne waxoo lu dul dëgg rek yaakaar naa ne da nga bëggul réew mi te incha allahu rabi réew mi jàmm rek moom moo fi am. Conseil constitutionnel ci 15 février bi jël na décision wax ne élection yi neen ko organiser dans les meilleurs délais. Meilleurs délais nag yaakaar naa ne bokkul ak plus bref délai, il faut que mu leer. Meilleurs délais mooy président wala les autorités compétentes comme nuñ koy waxee organiser leen élection yi heure bu nga xam ne yemb na, lépp yemb na, maanaam heure bu nga xam ne toutes les conditions sont réunies. loolu lu muy tekki mooy lan, mooy neen organiser élection yi waxtu bu nga xam ne journalistes yi xiifuñu, kenn maru fi, kenn raflew fi, waaye également na fekk sénégalais yi nekk ci jàmm. jamono ji suñ pétrole bi, suñ gaz bi dafa indi convoitise ba nga xam ne ñu ci bëri am na candidat yu nga xam ne joxe neen seen bopp ndax lan, ndax pétrole bi bëgg a coûte que coûte ñu organiser élection yi, parce que am na lu nga xam ne den ci tax te wax dëgg yàlla ñun intérêt réew mi moo ñu ëppal solo. jamono ji conseil constitutionnel wax na ne xam na ne mënuñ organiser élection ci contexte buñ toll nii. les candidats yi ñuy wax spoliés ñooñu également ñoom ñoo dem sax ci Union européenne, ñoo dem ci ambassade yi, dem feneen ak feneen demander pour que ñu reporter élection yi. am na ay candidats yu nga xam ne ñoom jamono ji lu ñu bëgg mooy lan, nen dem rek élection, mais pour lan, à quelle fin, alors que intérêt réew mi moo ñu war a tax a jóg. gis nga suñ pétrole ak suñ gaz buñ teg nii gët, constitution Sénégal moom moo wax ne les ressources naturelles appartiennent au peuple. donc ñun duñ nangu keneen pour des intérêts crypto personnels nga bëgg a caxat-caxatee loolu kenn du ko nangu. te ku nga xam ne aussi wax naa ko, trahir nga njiitum réew mi mu am ci yow confiance, soo ko trahiree moom yaakaar naa ne ñeneen ñi dag leen di rey benn yoon, te ñun loolu kenn du ko nangu, dañuy faire face. képp ku jàpp ne di nga trahir son excellence président de la République Macky Sall nga am ñu à tes côtés, loolu da ngay nax sa bopp, mënul nekk. président moo jël décision jamono jii ne day sàmmonteeg lu nga xam ne conseil constitutionnel loolu la wax, maanaam organiser élection yi ci heure bu yembee, mooy dans les meilleurs délais. loolu nag conseil constitutionnel ci seen bopp wax ne ne acteurs yi dem leen concerté wu ji, ngeen jàpp date consensuelle, muy ñan, muy société civile, muy opposition, muy parti au pouvoir, ñëpp neen toog ñu waxtaan, ñu xool date bu yemb bu nga xam ne wax dëgg yàlla den mën a organiser élection yi te du gaañ Sénégal.
loolu c'est important nit ñi xam ko looloo waral ñu ngi woo ñëpp pour que ñu dem répondre yi ci dialogue bu nga xam ne président de la République son excellence Macky Sall lancé na ko loolu laa bëggoon a wax di kontaan loolu également ci décrispation bu nga xam ne jamono ji am na ci réew mi nga xam ne am na ay téeméeri détenus yoo xam ne libéré neen leen ñun ñëpp ay sénégalais leen nga doon détenu ku feebar ki nga doon parti au pouvoir opposition comme société civile ñun ñëpp lenn moo ñu tax a jóg mooy lan intérêt réew mi donc ñooñu ñëpp ñu leen di ñaanal ñu dellu jàmm ci seen kër yi wax dëgg yàlla leen ñaanal loolu bu mu leen dalati loolu laa bëggoon wax di leen nuyu di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.